هذه الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. أيها المشاهدون الكرام بتلفازكم المفضل إنفولاين TV أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi di amaat contentement bu baax a baax ci àndaat bi ngeen àndaat ak ñun seen émission bii de Keppaar Koor gi niñ leen ko waxee woon saa su ne ñi dalal ay tëggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu dalal ñoo xamante ni ay tëggkatu yonentu yàlla Muhammad lañu sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk ci waa kër Seydina Limaamu. xam naa bu ñu ba ci kanam sax loolu dinañ si ñëw waaye tamit noonu la ñuy nuyoo xalifa général des Layènes Serigne Abdoulaye Thiaw Laye di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi ndax yàggam fii suñu njariñ la. noonu la ñuy ziyaare mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi bu ko defee dañuy daal di bàyyi suñu invité yi nga xamante ne ñoo taxaw nuy suñuy wet di waa asxaabu rasul ki nga xamante ne moo leen jiite di Aboubacar Samb. Aboubacar dañ lay daal di bàyyi nga daal di nuyoo mbokk téléspectateur yu Infoline TV tafadal. sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ya rasulullah sallallahu ala Muhammad. salli ya rabbi summa sallim ala man. walil xalqi rahmatu wa sibaahu salli ya rabbi summa salli ala yeneen waali wa sahbi kurama ya rasulillahi janna wa sallam afdalul xalqi bayna samaay wa sara. dëgg la. man mislu laa yura man nuuru intazara. fii ba bayti laaye bu leen laajee ku fi del maam. ndeysaan. ay waay gaañ ne leen Sëriñ Abdoulaye ki fi del maam. ndax sama ma feñ dema Màkka ñooña gantu diineem. mu sañte Medina leer gay jolli ba saam. bayti nangul na la Faas gëm nanu sa diine. dëgg la. waaye maami Seex Galo Laay moo dellu fen Yoof. ñooñee dellu gantu diineem. mu sañte Kàmbare leer gay jolli ba Malika. yëmbal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer. kay fa daxaaru xiyakal anbiyaa yeneen sallallahu alayhi wa sallam. yaa sama an maata walal haa samaawu. wallaay ndeysaan. lam yu saawu ka fi wala ka waxat xaaw. lasanan min ka duunahoo wasanaa. Baay Laay moom mi nu teeroo taani. Baay Laay taalam baa leeral na sa wooki bul daani. dëgg la. seen maam li maamu Laay leeram nga jolli na ba dem bay daan. waaye tey jii kenn reereetul li am soo daan. Baay Laay du xam ya moo dax tur ya fa newoon. tur xam balaa wesaare laaye ka yeboon. ñëw saxal fi wéetalub yàlla mi ilaahu. ci baatub laa ilaaha illallah. taxaw naan mindee fi yeewu leen jant feeñ naa. yàlla ma yónni jaa mu leen mbir feeñ naa. nan man maay limaamul mahdi yu mi ngeen doon seenoo. ay waay ñëw naa
tuub si te bañ maa noono la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu limaam billahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu limaam Allah jakaw la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu limaam billahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu limaam xanaa yóbbu Yàlla buur bi ne la ilaha illallah la ilaha illallah neenu mooma maam li maamu ñëw billahi Yàlla buur bi ne la mooma yaay neenu mooma musalini neenu mooma maam li maamu ñëw xanaa yóbbu Yàlla buur bi ne la ilaha illallah yaay neenu mooma billahi Yàlla buur bi ne la ilaha illallah yaay neenu mooma musalini neenu mooma maam li maamu ñëw billahi Seydina Limaamu la ilaha illallah Seydina Limaamu la anda Seydina billahi Seydina Limaamu la anda Seydina walina Seydina Limaamu la anda Seydina mor xanaa yóbbu bas batim na ba la ilaha illallah yóbbatin la ilaha illallah ni moom la Isa mi doon imaam billahi bas batim na gaa yu gëm Yàlla yóbbatin gis jëmam ja sikul ni moom la Isa mi doon imaam appel la woon bas batim na gaa la ilaha illallah yóbbatin la ilaha illallah sikul ni moom la Isa mi doon imaam billahi bas batim na gaa yu gëm Yàlla yóbbatin gis jëmam ja sikul ni moom la Isa mi doon imaam xanaa yóbbu walaay ñëw na Seydina yu dunjin bàyyi Ablaay jëm waa tas jëmam ja gi dëggal maam billahi walaay ñëw na Seydina Ablaay jëm ñëwaat tas jëmam ja gi dëggal maam xanaa yóbbu Abdoulaye bi bàyyi Abdoulaye bi bàyyi Abdoulaye mi Seydi wallahi ko doom na bàyyi la ya jëmal maam billahi Abdoulaye bi bala ku ko gëm nga bàyyi la ya jëmal maam li maam barakallah yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi suivre émission bi kontaan nga waaye yaakaar naa ne képp koo xamante ne gëm nga Seydina Limaamu am na loo yëg ci sa biir xol kontaan nañ bu baax a baax ci yéen xam naa bu ko defee nag balaa ñuy gën a jël seen temps dañuy daal di dalal oustaz bi nga xamante ne mooy oustaz Seydina Issa te yaakaar naa ne bu taxawee fii téléspectateur yëpp dinañ xam mooy kan ndax yaakaar naa ne nit la koo xamante ne bu teewee fii daal di ngeen xam kan mooy Seydina Issa dëgg-dëgg ndax dinañ waxtaanee kan mooy Seydina Limaamu léegi-léegi rek ñu dalal ki nga xamante ne mooy Seydina Issa kon nag Seydina Issa bismillah بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل waaw kay moo ngi noonu kii taxaw sama wet mooy Seydina Issa kon nag bu ko defee Seydina Issa yow la ñuy dalal bu ko defee li nga xamante ne waa asxaabu rasul di groupe soppay rasul yi nga xamante ne jaar nañ fi léegi wax nañ ko fi bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateur yu Info Line TV
ba pare nga daal ñuy décortiquer li nga xamante ne ñi fi jaar léegi wax nañu ko ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi nga bégal leen waaye tamit nga jiital nuyoo laataa nga leen di bégal bismillah Oustaz Seydina. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rasul wastaxa min rasulin saydina wa nabiyana wa rasulina wa jalxatuna wa nuuruna saydina al imam allahi mahdi muntazar sallallahu alayhi wa sallam wa jaala ummatuhu akraman ummamin wa xayrul alamin rabbi israh li sadri bi nuuri la ilaha illallah wa yassir li amri bi nuuri la ilaha illallah waxlul xuddata min lisaani bi nuuri laa ilaha illallah yasfaw xawli bi nuuri laa ilaha illallah. incha allah Sëriñ Mor ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar. di ziar képp ki safoo di seetaan émission bi. di ziar Sëriñ Abdullah. yàlla na fi yàgg loolu te wér. amiin yaa rabbil aalamiin. ak njabootu Baay Laay alayhi salaatu wa salaam. amiin yaa rabbil aalamiin. Sëriñ Mor. da nga laaj bu am solo. kan mooy Seydina Limaamullahi al-Mahdi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Limaamu nag. buñ ko laajee. la Muhammadu Saxiir wax rek. ne njiin géej la bi nga xamante. moom ak duusu géej ñoo bokk yem. dëgg la. daanaka luñ si bëgg a wax mooy. yaatu na yaatuwaay bi nga xam ne. si tënk rek. leeral tuuti rek. ñëpp xam kan mooy Seydina Limaamullahi al-Mahdi Muntazar. moo tax libaas neng sa way ba. mu ne ko. yaa wax sa yoof ne yàlla moo la yónnee. ba ñi ñibbee. la mbokk yee pëkkee foo. ba ñi ñibbee. la mbokk yee pëkkee foo. ba ñi ñibbee. la mbokk yee pëkkee foo. ñu naan ko sa wax ji rëy na yow Limaamoo. dëgg la. mu yëkki baatam ba sa kaw ñu yeemoo. mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yeemoo. mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yeemoo. naan Baay Laay jàngul bindul dajalewul téere xam-xam ba si dënnam xajul. dëgg la. si téere. xam-xam bi si dënnam xajul si téere. xam-xam bi si dënnam xajul si téere. Imaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. alayhi salaatu wa salaam. Baay Laay mu ngi juddu si atu 1843. si la gane si àdduna moom Seydina Limaamullahi al-Mahdi Muntazar. si baayam bu tedd boobu di Ibnul Hasan di Alasaan. si ndeyam bu tedd googu di Maam Kumba Ndooy. Baay Laay nag moo wootem bu rëy ba. yëkkati baatam ba. ne ajibu daayallah. yaa maxsaral insi wal jinni. inni rasulillahi ilaykum. ajiba daayalay yaa maxsaral insi wal jinni. inni rasulullahi ilaykum. Sëriñ Mor. Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. baat boobu mu yëkkati woon. fii si beeñu bi Yoff bi. lu njiitu wootem ba. si weeru rajab. moom Seydina Limaamu. doxoon na. ànd ak doomu bàyyi tëxëm ba. sa àll ba. di waxtaan moom ba si yàgg. na ko xaala yaa ibnu xaali. ra'aytu fil anaami mawtan imraatan waliyatan fi zaman. waaye lu ma si jaaxal. man di yiimu naa si ay mayam. ba ma tëddee big. yàlla war na ma. benn waliyu bu jigéen bu génn àdduna. waaye man Baay Laay alayhi salaatu wa salaam sax yéemu naa si mayam. Allahu akbar. koroog ba mu ko waxee doomu nijaayam ba. ñetti fan. nañ ko teg. ndeyam ju tedd googu génn àdduna moom. Allahu akbar. mu tombeet. 27 si weeru rajab.
ku xool ne démb yonente bi dafa ne ñetti weer a ngi nii suñu borom màggal na ko fësal na ay mayam si ñetti weer yooyu ñu ne ko ban weer la mu ne sëxru rajab mooy sama weer man yàlla soxbaan mooy weeru yonente bi Ramadan mooy weeru umma mooy weeru jullit ji ummatu Seydina Muhammad si weer bi ñu nekk tey lu njiitu loolu sëxru rajab si bisu 27 la ndeyam gu tedd googu génn àdduna mooy maam Kumba Ndooy ñu toog ñetti fan li maamu génn balaa muy génn kon yonente bi démb waxoon na Mahdi bu ñëwee yam lawul arda xiddilan kama muli at jawran wa zulma masha Allah bàyyi laay bu ñëwee alayhi salaatu wasalaam di turu imaamal Mahdi dina feesa dell suuf kon mu suuf nu mu feesee yàq ak dëngate waxoon na ne Mahdi bu ñëwee xisaaluhu kal xisaali waaye fi'luhu kal fiyaali kaada min nii bi yaa tamyizi yaa karami Mahdi bu ñëwee ay jëfam dina méngool samay jëf ay waxam dina méngool samay wax koroog bàyyi laay ba muy woote suñu borom xamal na ko balaa ngay woo pénc bi woowal sa waa kër comme nu mu ko defee woon rasulillahi démb Mamadou Mouhamed balaa ngay woo waa Màkk demal woo sa waa kër ba pare wan diran séeréte kal aqrabina billaay moom la defaat loolu si imaamal Mahdi balaa ngay woote si pénc bi jugal woo sa waa kër dëgg la xoolal bàyyi laay daa am mutuhoo tu samma aadama jaw dëgg la waxaala laha la bis nii saw bay ni bay day ni dëgg la yow sama nijaay maa ngi lay woo te nga sàng ma ñaari malaan yu weex te nga xam ne yàlla jox na la doom bu mu joxul kenn si kaw àdduna Muhammadu naama wastay xasa Muhammad ma doon nelaw démb yeewu na di man di imaamal Mahdi nijaay gëm nga ma wala gëmoo ma nijaay ñu ne ko balaa gëm naa la imaamal Mahdi mu jubal sa bàjjanam ba bi ñuy woowee Njaay Jaw mu ne ko sàng ma la bis nii saw bay ni jadi day ni sàng ma ñaari malaan yu bees te nga xam ne yàlla jox na la jarbaat bu mu joxul kenn si kër àdduna Allahu akbar bàjjan gëm nga ma wala gëmoo ma mu ne ko gëm naa la imaamal Mahdi Allahu akbar yàlla def na ma démb maa feeñoon sa maaka weex tàll maa ñëw fii si saw jënt ñu kuk di imaamal Mahdi gëm nga ma wala gëmoo ma mu ne gëm naa la mu jubal sa ñaari rakkam yu jigéen ña woo leen doogu jubal sa soxnam ya tedd ga Fatima ak Faama ni ngeen muñ te ngeen xam ne yàlla jox na leen boroom kër gu mu joxul kenn si àdduna suñu boroom yëkkati na ma sut su mindee fi foo xaw xal ki kullihi mi tey def na ma may Muhammadu Rasulullah faaxa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin gëm ngeen ma wala gëmoo leen ma soxnam yéen ko gëm ne la imaamal Mahdi mu jubal sa pénc ba nag sa montagne bu gën a kawee sa yoof yëkkati baatam ba ne alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal bàyyi laa ne alhamdulillahi lazi lam yazal bàyyi laa ne alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal mu yëkkati baat ba ñëpp naan wax ci rëy na mu yëkkati baat ba ne aji boo daa yàlla yaa ma saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum bay laa ne aji boo daa yàlla yaa ma saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum mais foofu ab yonent maanaam dañoo nekk réew moo xamante ne dafa bëri ay parparloo wax nga sànq ne dem na fii gëmuñu ko waaye dem na fee ñu gëm ko maanaam ñëpp duñ la bokk nangul yàlla ma bind jaam yi sax ñëpp ànduñu gëm ko kon nag ab mbindeefu yàlla bu wootee fu mu jaar am ñu contre waaye fu mu jaar tamit am ñu togg
waaye yonent yi ku si daan ñëw maanaam 312 yi jiitu woon ku si daan ñëw yàlla dala daan jox ay mojiza ndax Seydina Limaamu moom dana yore mojiza yoo xamante ni mooy tax nit ñi mën koo gëm ay preuve daal. macha allah. Oustaz Mor. laaj nga laaj bu am solo. macha allah. Seydina Limaamullaahi Mahdi Muntazar alayhi salaatu wa salaam. mbindeef bu yàlla yónni. jox na la lay dëgëral sa woote. dëgg la muy mu'jiza. yàlla nee na. bu yonente dikk leen si yéen. ne leen yàlla moo la yónni. laaj leen ko ay mu'jiza. koro première mu'jiza bay feeñ si Imaamul Mahdi. boobu waa Yoof tiit nañu. noonam ya tiit nañu ña ko weddi woon. dëgg la dëkk bi yëpp. seede nañ ko. moo lim kilifa seede na. mu'jizaatu Seydina Limaamu sa dëkk boobu. macha allah. koroog géej ga commencé naa lekk kër ya. géej ga fàq. ñëpp tiit. ndox may baawaan sa biir kër ya. ña weddi woon bàyyi laay réunion seen biir waxtaan. pour gàcceel ko moom Seydina Limaamu. ne kon da doon woote ne yàlla daa woote ne yàlla moo ko yónni. géej gii mu ñuy sonal. mu ñuy lekk si ni kër ya. ñu ngi tuxu fu ñu tuxu géej gaa ngi fàq jëm suñu. nañu dem si bàyyi laay bu fekkee yàllaa ko yónni mu ñëw randal géej ga. koroog. bay ba ñuy def délégation di ñëw si Seydina Limaamu. bàyyi laay ya ngi waxtaan ak saxaaba yi ne leen am na ñuy jóge fii di ñëw. gàcceel ma nag moo leen tax a jug. maanaam avant ñu yegg si bàyyi laay xamoon ne dinañ yegg si. billaay. macha allah yonente la. yonente dañ koy wax yu. balaa ñuy ñëw. bàyyi laay xam na ne mbooloo baa ngi ñëw te gàcceel ko. moo tax ñuy ñëw si moom. waaye ba mu jugee moom Seydina Limaamu ba mbooloo mu egg si moom. balaa ñuy wax seen soxla bàyyi laay wax na leen lu leen fi indi. Allahu akbar. géej ga xanaa nee na daw. géej gaa leen di sonal ngeen ne nañ dem si Imaamul Mahdi. dëgg la gàcceel ko. waaye nee na xamul. xamoo leen ma. antum lam taarifuni wa anna bahra arrafani wa xarrafa qadri inda rabbi. dëgg la xamoo leen ma. waaye géej gii. xam na sama doyo si sama borom. Allahu akbar. jug leen ma ànd ak yéen ma randal ji géej gi man Seydina Limaamu. macha allah. koroog ba bàyyi lay tiimee géej ga. mu ngi naan laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. géej gee randu. mu bantu baat ba. naan laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha. géej gi randu ba muy ñetti yoon. mu samp bantam ba. nga sàllaay. bu neexee suñu borom. géej gi de dootul weesu rëdd gi. Allahu akbar. moo tax Muhammadu Saxiir ne. mus na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm nga moom. Seydal jinsi yow kay laa nu doon xaar yaa imaam. yamul foofu. moom Seydina Limaamu. mus na dekkal. ba bam kay dekkal mbooloo wa toogoon. notable yëpp toog. ñu naan def gu ñuy wax si njiit mi ngi nii. la ilaha illallah. boobu taalibeem bu ñuy wax Cerno May Silla moo génn àdduna. dëgg la. ba ñuy ñëw di yëgal ne bàyyi laay ne ko Cerno May Silla génn na àdduna dana ne Cerno May Silla du génn àdduna tant que tàgguma mun Seydina Limaamu. la ilaha illallah. bàyyi laay jukk ànd ak saxaaba yi. jëm kër Cerno May Silla. fekk gaa yi defar nañ Cerno May Silla ba di ko waajal. bàyyi laay ne sàllaay Cerno May Silla kenn du ko denc. dina jukk àndan man Limaamu doxal man génn fii. bu soobee yàlla dina dund ba tàgguma doog a dem. Allahu akbar. ñëpp naan Limaamu li muy def Limaamu li muy def. bàyyi leen ñëw tiim Cerno May Silla si kalimatu tawxiid bu mu woote woon. la ilaha illallah. waxaat baat ba mu waxoon ba muy rëndal géej ga. baat boobu la dekkalee Cerno May Silla. masha Allah. mi ngi naan laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha. Cerno May Silla na teg. buusewul yënguwul. mu bantuwaat baat ba. naan laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha illallaah. laa ilaaha. mu bantu baat ba ñaari yoon Cerno May Silla na teg.
bantuwaat ko ba muy ñetti yoon mi ngi naan laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah masha Allah laa ilaaha illallaah Thierno Moule Sylla ne ko laay mu ne ko Thierno Moule Sylla maay kan Thierno Moule Sylla nga ko teg maay kan mi tëdd billaahi Thierno Moule Sylla jub mu ne ko Thierno Moule Sylla ne ko bàyyi laay ne ko maay kan mu ne ko teg ba muy ñetti yoon mu ne ko man de maa ngi woon yawmal xiyaam waaye gëm naa ne yaay rasulillahi gëm naa ne yaa feeñoon démb sa màkk gëm naa ne yaa feeñ tey di Seydina Imaamul Mahdi moo law ba tas ñëpp di yuuxu mu ne xamoo leen waaye yàlla mu ma yónni xam na sama dayoo si sama Allahu akbar bàyyi leen ku mu musa ëf nga daanu moo leen kilifa gu ñuy wooyee borom xam-xam si kaw suuf boo ñëwee tim Seydina Limaamu bu la ëffee nga ne këlam yoroon na benn mbalaan bu Seydina Limaamu doon wér ko kum ko musa sànni bu la ëffee kum ko musa sànni nga jub Allahu akbar bokkoon na si ay muxtisaan ku ñuy wax Damel Samba Lawbe Fall koroog ba mu jaaxlee yónni ndawam si Imaamul Mahdi ne ko boo demee nuyul Imaamul Mahdi ne ko Damel mu ngi lay nuyu ne ko Damel nee na gént na waxul képp lu dul gént na Allahu akbar koroog ndawam ba muy fekk Baay Laay koroog Baay Laay mi ngi naan Damel de dina yónni ndaw waaye ndaw bi léegi mu egsi kan moo ko xamal loolu Allahu akbar kenn moo ko xamal loolu masha Allah masha Allah koroog ba ndaw wi di ñëw di egsi Baay Laay ne ko egsil si jàmm ku la yónni mu ne ko Damel mu ne lu mu la yónni waxul ne lu dul gént na Allahu akbar ndaw dina teg te boobu téléphone amul amul bataaxal yi boo ko yónnee balaa moo egg si dëkk dëgg la fas day daw wala raay daw nga ñëw wàcc jël fii ba egg masha Allah masha Allah am nañ contentement bu baax a baax wala fay wax ne lu neex du doy xam naa dañ koy jéem a dog fii ba beneen yoon ndax duggaguñ ci Seydina Isa te moom it ci gaa yi la xam naa ne di ngeen ñëwaat beneen yoon ñu gën koo yaatal waaye li ngeen wax fii rek doy na ci xam kan mooy Seydina Limaamu xam naa dañ leen daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi ndax wàllum temps la te am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi li nga wax kontaan nañ bu baax a baax ci décortiquer bi ñu décortiquer kan mooy Seydina Limaamu waaye tamit wax nga lu am solo parce que ab yonent bala muy woote il faut mu am ay moojida te nekk li nga ci sa biir wax dekkil na ko dee xam naa dañuy daal di gàttal bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi ama zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar képp ki safoo émission bi di la nuyu bu baax di ñaanalaat suñu xalifa Seydina Baye Abdullah ak njabootam bu tedd gi yëpp yàlla yokk seen leer di ziar suñu waajur di ziar mboolem ku ñuy déglu di ziar suñu sëriñ Maam Libaas suñu sëriñ Cheikh ak suñu sëriñ Malick ak mboolem njabootu Baye Laay yu nekk fii si Yëmbal ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen tamit di ziar sëriñ Mor di la nuyu bu baax di naan suñu koor gi yàlla na bokk si koor yàlla yàlla na ko yàlla nangu feebar bii di Covid 19 yàlla na ko fi yàlla jëlee si barke Baye Laay wala Seydou Aïssa wala balaa ñoo wori yàlla na yàlla jëlee feebar mën na ko yomb na suñu borom te mën na ko yàlla na ko yàlla def masha Allah alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi masha Allah شفيع الأمة بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل Gurna Yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaare may Alasaan Gurna Yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaare may Gurna Yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaare may Alasaan Gurna Yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaare yi may sant naa la yaay sunu baay sant naa la yaay laay wóor na Yàlla yaay baay laay sang seeni yaare yi may Alassane sant naa la yaay sunu baay Abdoulaye sant naa la yaay sunu waay
wóor na yàlla yaay Baay Laay waaw sang seeni yaar yi may seddal ne waxal gaa yi may dégguloo waaw laay fas laay la way doomi Seydi Isa sang seeni yaay sant naa la yaay sunu baay Abdoulaye sant naa la yaay sunu waay wóor na yàlla yaay Baay Laay sant seeni yaar yi may seddal sunu xol yaay ki ko dëgg la bëgg nan la Baay Laay domiro laay ji duma sang seeni yaar yi may Alassane sant naa la yaay sunu baay Abdoulaye sant naa la yaay sunu waay wóor na yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaar yi may li nga muñu te man koo fay waay léebu gaan laay la tekki maag du ay nelawam du sang seeni yaay sant naa la yaay sunu baay Abdoulaye sant naa la yaay sunu waay wóor na yàlla yaay Baay Laay sant seeni yaar yi may turu maam Jalaay bu ñëwul turu baay ba teg laay turu Abdu doy na ci mbër sang seeni yaay sant naa la yaay sunu baay Abdoulaye sant naa la yaay sunu waay wóor na yàlla yaay Baay Laay sang seeni yaar yi masha Allah tàggatoo bi am na solo lool yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi doon topp émission bi am nga contentement waaye am na loo yëg ci sa biir xol ndax li nga xamante ne sunu ustaas bi di ustaas Seydina décortiquer nañu ko ci ki nga xamante ne xamoon nañu ko tey jii mooy Seydina Limaamu xam naa rek dañ leen daal di bàyyi ngeen tàggatoo mbokk téléspectateurs yi bismillah tafaddal. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di santaat yàlla bu baax a baax di ñaanal Seydina Baay Abdoulaye mu yàgg fi lool te gën a wér ak mboolem njabootu Ahlul Bayt ak mboolem njabootu Ahlul Laay gépp ak mboolem xalifa généraux fi nekk ak mboolem kilifa diine yaakaar naa ni émission bi am na solo bu baax a baax. Masha Allah. di ñaan suñu borom télé bi nga xam ni moom lañ ñëw tey. suñu borom yokk ko. amiin yaa rabbil aalamiin mu gën a kawe télé yi fi nekk yëpp. amiin yaa yàlla rabbil mën na ko. aalamiin ay mbiram la yor te jaam yi ñoo ko moom. amiin yaa rabbil aalamiin ñu ngi sàkku loolu suñu borom mu def ko. amiin yaa rabbil di ñaanal sama sëriñ sama xarit Alaaji Cheikh Gallo ibn Sëriñ Abdullah. Masha Allah. yaakaar naa ni moom sama lépp la. sama mag la sama sëriñ la sama xarit la. bu nu fa jógee di ziar magam bu baax ba sëriñ Malick. soxna ko Jalla ak ñëpp. Alaaji Omar Thiaw fàttewu ma la. Masha Allah. di ziar nag sama mag bi nga xam ni moo ma tarbi ci way. Masha fu Allah. ma eggee fii rek. lépp moom la. muy Omar Sam ñu gën kaa xam ci Omar Tombo. yaakaar naa ni moom muy ndanaan waykat bu mag a mag. ñaan suñu borom yokk ko. ak Babacar Diop. ak Awa ak mboolem tàggat yonte bi nekk yëmbal rek ñu ngi ziar ñëpp. waaw li daal day firnde ne yëmbal. am na ay ndanaan yu fa nekk. incha allahu rabbi maa ngi sàkku tamit ñun tamit ñu jéem leen a indi fii. Masha Allah. incha allahu rabbi ndax lépp benn la daal. di ñaan suñu borom mootali yéen yëpp. waaw di ñaan suñu borom dafa jàmm daal. Masha Allah. matal nga lépp yeneen bi gig la te géeg ku ne xam nga ne du jeex xam naa rek dañ leen daal di bàyyi ngeen joxe tamit numéro téléphone yi. parce que du ñàkk ñii suivre émission yi di soxla seen genre yéen yi bu ko defee rek ngeen daal di joxe numéro téléphone yi. waaw loolu dina si am solo. man sama numéro la 77. 092. 58 14. Masha Allah. incha allah loolu daal mooy numéro bi daal incha allah. Masha Allah am na solo loolu jërëjëf. am nañ contentement bu baax a baax ndax li ma wax sànq wala fay wax ne lu neex du doy dañ ko yemale fii waaye di ngeen ñëwaat ndax bégal bi ngeen bégal mbokk téléspectateurs yi ñëpp kontaan nañ si di ñaan yàlla feebar bi nga xamante ne moo nekk ci biir réew mi yal na ko fi yàlla jëlee di ñaan yàlla tamit weer wii ñu nekk lépp loo xamante ne jàmm nañ ko si yàlla
yàlla na ko yàlla nangu te bu koy nangu ko ca na mu toll moom yàlla waaye bañ ko nangu ci ni ñu toll ndax lépp loo xalaat rek ci ngëneel mu ngi ci biir weer wi te am nañ yaakaar ne buñ ko wóoree ni mu waree yàlla dina fi jëlee feebar bi mën na lu ko ëpp di ñaan yàlla jàmm sax si réew mi wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل